إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. taxawoon ci aaya 43 ci suratu Naml waaye dañu dellu gannaaw tuuti rek départ ci 41 bi waaw pour que ñu gën a mën a comprendre wax ji. qaala Suleymaan ne nakkiru soppi leen lahaa ñeexal ndaw si muy Balqiis arshaha siisam bi na ngeen ci sensé dara mu mel ni danga ko ne lan moo tax ñu koy soppi mu ne nanzur ñu xool a tëhtëdi ndax dana gindeeku am takuna wala boog am takunu wala boog day bokk minal lasina ci ñi nga xam ne laa yahtaduuna du ñu gindeeku daf doon nattu xelu ndaw si ndax bu fekkee sensé nañ ci sées bi dara ndax bu ñëwee dana ko xàmmi wala du ko xàmmi mu ne loolu lañ ci jublu falama jaa at ba nga xamee ne ndaw sa ñëw na kii la waxees ko ne ahakasa ndax nii la mel xar sukki sa sées ba ngay toog ndax nii la mel waxoon naa keroog bi ñu daaneel ne kaaf googu ñu dugal ci muy ahakasa kaaf googu dafa am lu muy wane tashbih la maanaam comparaison la boo ko dindi woon dafay nekk ahada mooy ndax lii sa sées ba la ñu ne loolu su ko waxoo rek daf ko na naam parce que booba dara changé wut ndax lii sa sées ba la mu ne ko waaw waaye nag comme dugal na ci kaaf gi mu nekk tashbih mooy ndax nii la mel waaw ndaw sa tontu ko xaalam ndaw sa ne ko ka annahu hu dafa mel ni mooma de niru na ko de waaw parce que xam na lu ci deñ kon niru nañ même bu dul moom it niru nañ boroom xam-xam wax foofu ne su fekkoon dafa dindi woon kaaf bi ne ko ahaza arsuki ndax lii sa sées bi la bu ko ndaw si ne waaw dana ko laaj noo def ba xam ko ne sa sées bi la te sa sées ba yaa ngi ko bàyyi fële te yow ni nga yàggee ci yoon wi nga ñëw fekk ko fii lan moo la xamal ne moom la su fekkee daf ko ne déedéet te sées ba la waaye nag am na loo ci sensé mais gis nga comme dafa def tas bi ndaw si moom it def tas bi moom it indi kaaf waaw kon munul jëm ndaw si ay wa ootinaa joxef nañu al ilma xam-xam min qabliha lu jiitu ndaw sa waaw Suleymaan ne ndaw sa ñoo ko njëkk a xam-xam amaa ñu koy jox xam-xam ñun lañ ko njëkk a jox wa kunnaa nekkoon nañ muslimiina di woy womatoo waaye nag dañu womatul yàlla te moom womatul lu doon yàlla ndax moom mu ngi nekkoon ci jaamu jant bi ak yu ni mel wa saddaha tere na ko maa kaanat lam nekkoon taabudu di ko jaamu min doonilaay walis yàlla innaha naka moom kaana nekkoon na min qawmin ci aw nit kaafiriina ñi de way weddi waaw mu ne ndaw sa la ko tee jaamu yàlla moo dina dafa nekkoon ci biir aw nit ñoo xam ne ay kéefir lañu moo tax gis nga ndeke milieu bi wala environ bi nga nekk dafa am lu muy jouer nekk ci biiri kéefir mën na la dugal ca loola waaw parce que ndaw si malgré que ak xelam mu rëy mi ak li ko yàlla defal lépp taxul mu jaamu yàlla yàlla ne lu tax mu ne parce que innaha kanat min qawmin kafirin dafa nekkoon ci biir aw nit ñoo xam ne kéefir lañ mais en même temps dafa bokk ca ñoom waaw du doon ab étranger ca ñoom mais dafa bokkoon ca famille boobu dafa bokkoon ci nit ñooñu kon loolu bokk na ci li ko teree jaamu yàlla foofu lañ taxawoon waaw léegi dama bëggoon wax ci jokkoo waaw léegi nag ndaw sa déparé na Yaman foofu la nekkoon wala sa fekk Suleymaan Sham muy Syrie bi mu ñëwee ba yegg si la ko Suleymaan di poser question boobu est-ce que sa sées ba nii la mel mu ne ko daanaka de aywa léegi Suleymaan fa mu toog dafa mel ni benn cour la bu yaatu bala nga fay egg ci Suleymaan am na benn cour booy yaatu mais cour bi ngay jaar ci ron gi ndox la mais dañ ko def ay weer yow boo ko timee nii weer bi de telle manière que dafa leer ba nga xam ne boo gis da nga yàpp ne boo séqee sa tànk bi ci ndox nga koy teg mais ndeke ci weer nga koy teg ndax si nag bi mu xoolee moom dafa jàpp ne ndox la ndeke du ndox mais ndox mi ci ron gi la nekk ay weer moo ci tegu aywa xëy la waxees laxaa ñaal ndaw si ne ko udduquli duggal a sarxa
ëtt bi wala kuur bi dugal ci kuur bi Suleymaan a nga ci biir na la toog demal nga wuyu ji ko falamma ra'athu ndaw si bi mu gisee kuur bi hasibathu daf ko njorto lujjatan mu nekk benn lëgg lujja mooy ndox mu bari waaw comme douce loolu la ko yaakaar wa kashafan mu wag han saqayha mu wag ñaari yeelam comme kuy dugg ci ndox parce que moom bi mu ko tiimee jàpp na ne ndox la waaw xaala mu ne ko innahu naka moom sarhun ab ëtt la mumarradun buñ rataxal min xawaariira ak ay weer lañ ci teg noonu léegi nag ndox maa ngi ci ron ki ñu ne ndox mi amoon na ay jën ak lu nekk comme ça piscine yooyu noonu waaw des fois nga dem ci yenn kër yi da ngay gis ñu def ko noonu mu def ay weer ñu def jëni ci biir ak ay rafetal yooyu mu gis jëni artificiel yooyu muy ne ci aquarium waaw voilà mooy loolu kon Suleymaan moom tamit cour bi ngay jaar pour àgg ci moom noonu la mel ndaw si moom yaakaar ne ndox la mu wagu ñu ne ko nag du ndox parce que sa tànk fi nga koy teg du ndox waaye dafa nekk benn cour boo xam ne dañ ko rataxalee ak naka lañ koy tuddee ak ay weer qaalat ndaw sa ne rabbi yow sama borom inni naka man de salamtu tooñ naa nafsi sama bopp de ci jaamu gi ma jaamu keneen ku dul yàlla waaye nag wa aslamtu jébbulu naa wamatu naa lillaahi ñeexal yàlla rabbil aalamiina kay borom bindee fi waa bu ma jébbuloo ci yàlla kan laay xàndal mu ne ko maa Suleymaan ngeen xool wax yu nag bu baax waaw toujours ni la alquran di waxee aslamtu lillaahi rabbil aalamiina maa Suleymaan da ngay jébbulu ci yàlla seet koo àndal nag ngeen dem waaw gis nga ko kon jébbulu naa ci yàlla ànd ak Suleymaan waaye li ñu déggee ci aay yooyu mooy dagan na nga nattu nit ki su fekkee dafa am benn mbir boo ko bëgg a dénk boo ko bëgg a confier nga natt ko bala nga koy dénk ndax man na ko wala manu ko xam na ko wala xamu ko aywa honnête na wala honnêtut aywa nga xam force mentale am xam force physique am xamit jikkoom ndax boo ko nattoo ba pare ci ngay doog a xam ndax kii lii ma ko bëgg a jox man na ko wala manu ko lii ma ko bëgg a jox xam na ko wala xamu ko aywa danañ jógee ci aaya bi ndaw si xelam mu rafet te loolu mu ngi feeñ ci annahu hu waxinam bi danañ jógee ci aaya bi lor gi nekk ci toppandoo waaw ak la cay tegu waaw toppandoo baaxut danañ déggee ci aaya bi xaraam gum xaraam jigéen di wag ay xeelam mu ne ci biti donte sax nag ab kéeféer la rawatina su fekkee jullit la kon waaye danañ déggee ci aaya bi ngëneel li nekk ci roy nit ku baax comme ni nga xamee ne Suleymaan dafa roy ci maanaam Balqis dafa roy ci Suleymaan bàyyi na xisa boobu wala qad arsalnaa yónni nañu ilaa samuuda ci samuud mooy giir ga famille ba kan lañ fa yónni axaahum seen mbokk ci wàllu deret saalihan yonente yàlla saali wa ilaa samuuda axaahum saali yonente yàlla saali moom la ñu yónni ca samuud kon samuud mooy giir ga yonente ba mooy saali ba mu ñëwee lan la wax an eey ubudoo jaamu leen allah yàlla loolu la leen sant jaamu leen yàlla fa isaa ndekete yu fa isaa am tëlee fa isaa ca saasa hum ñoom fariqaani ñaari kuréel lañu yaxtasimoona di xulu ba mu leen waxee loolu jaamu leen yàlla ca saas rek lañ séddale ko ñaari kuréel bi gëm saali topp ko ca lam wax kuréel bi weddi saali di sa ñaari kuréel yooyu nag du ñu juboo waaw kuloo dal di juddu ci seen diggante
qaala Saalih na leen yaa qawmi yéen sama nit lima tastaajiluuna lu tax ngeen di yàkkamti bi sayyi'ati mbugal xablal xasanati njëkk aywa yërmande lima tastaajiluuna lu tax ngeen di yàkkamti bi sayyi'ati mooy yàlla xablal xasanati njëkk topp ko lima tastaajiluuna lu tax ngeen di yàkkamti bi sayyi'ati weddi xablal xasanati njëkk ngëm waaw lawlaa tastaxfiruuna malutee ngeen jéggulu allah yàlla tafsir yi ma wax noonu yëpp tafsir yi nañ ko moo tax ma répété ko noonu aywa ngay seeti tafsir bu imam al qurtubi al jaamiu li ahkaami al quran lawlaa tastaxfiruuna malutee ngeen jéggulu allah yàlla lan moo leen tee jéggulu yàlla laallakum ndax yéen turxamuuna ñu yërëm leen ndax su ngeen jéggulu woon yàlla tuub dellu ci moom mu yërëm leen moo gën ngeen di yàkkamti mbugal ka yërmande wala ngeen di njëkk weddi ka tuub wala ka ngëm xaaloo ñu ne ko ittayar naa gaafu nañu bikka ci yow wa bi man maxaka ak ci ñi ànd ak yow waaw yow gaaf nga ci ñun ñi nga àndati ay gaaf lañu waaw lu ñu dal yaa ñu ko teg xaala Saalih na leen taa'irukum seen gaaf gi indallaahi aji nekk la fa yàlla yéen li leen dal li leen ko yóbbee mooy yàlla waaw mooy taa'irukum indallaahi bal wante antum yéen qawmun aw nit yoo ne nit ngeen tuftanuuna yoo xam ne des na leen finnaal des na leen natt waaw yàlla daf leen di natt wa kaana nekkoon na fil madinati ca dëkk ba yonente yàlla Saalih tis'atu ra'atin juróom-ñeenti aywa nit rëtu foo ko fekk ab groupe lay doon waaw léegi nag pour nga déterminer ko da ngay indi nombre boo ne rëtu rek muy ab groupe mais doo xam nag ba nombre la waaw nu mu toll ndax ñett lañ wala ñeent lañ wala juróom lañ doo ko xam pour nga déterminer nombre bi il faut nga indi benn nombre yaa xam salaasatu rëtin wala arbaatu rëtin wala xamsatu rëtin wala tis'atu rëtin comme ni mu ko waxee fii aywa dafa am juróom-ñeent yu nekkoon ca dëkk ba ñooñu nag lan moo nekkoon seen liggéey ñoom yufsiduuna dañ doon yàq fil ardi ci suuf wala yuslihuuna te duñ defar mukk aywa nee nañ xuddaar ci juróom-ñeent ñi la bokkoon borom xam-xam yi dañoo ute ci seen tur la ne wax nañ ko ca waaye xuddaar moom nee nañ ci lañ bokkoon parce que xuddaar moom moo loj moo rey gëlëm ak yonente yàlla Saalih kon juróom-ñeent ñooñu ñoo dajee waxtaan complot ci pour rey gëlëm gi léegi nag la ñu déggoo kan moo koy exécuté ci xuddaar moo ne man maa koy defi moo tax gis nga mbooloo bu ñu dajee di wax wala di réunion loo xam ne safan la ka ca gën a gàtt xel gën caa dofe moo cay gën a fés waaw moo cay gën a fés dana am ñoo xam ne dana nekk ci biir mais duñ dem au fond bu ñuy wax dañuy mesurer la ñuy wax bu baax bu dana des nañ ko exécuter dañuy dem taxawee ca gannaaw yow dof bi nag yow yaay jiite waaw moo tax gis nga juróom-ñeent lañu waxtaan nañ ba noppi kan moo koy defi nag léegi xudaar ne maa koy loji mooy li may faral di wax noonu bokkul ak xudaar de non kooku xudaar la kooku xaa'un la daa raa kii xaafun la daalun la alif raa xudaar bokkuñ sax nuñ leen di bindee kële xudaar la waaw kii xudaar la ibnu Saalih ne nañ moo loj gëlëm ak wala moo rey gëlëm ak yonent yàlla Suleymaan Saalih aywa nga fan aywa xaalu dañoo wax ne taqaasamu géñoo leen billaahi ci yàlla gis nga dañoo dajee kenn ku nekk da ngay waatal sa morom tegante loxo ma waat ne lii danañ ko def yow it nga waat ne danañ ko def moo mel daal benn takkatoo la boo xam ne kenn du génn loolu lañ def mooy taqaasamu parce que tafaala baatu tafaala wasnu biñ koy tëgg li muy tekki mooy defante danga may def ma def la loolu la ñuy tuddee taqaasamu kon danga may waatal ma waatal la waaw ñu bokk takkatoo ne lii la ñuy def aywa lan lañu waat ne lanu bayyitannahu danañ ko fexeel ci guddi danañ ko fexeel ci guddi
gis nga baatu bayaat mooy tekki fanaan ci lañ jëlee baatu baytu bii tekki néeg moo tax gis nga baytu ci langue arabe mooy néeg bu ñuy fanaan mais néeg bu ñu dul fanaan arabe du koy faral di tuddee baytu parce que min baata yabiitu baytan étymologie moo bi kon buy arabe ne bayyatahu mooy fexeel na ko mais ban heure ndax bëccëg la mënul nekk bëccëg parce que baat bi kon fexeel nañ ko ci guddi kon réunion ba bañ koy def dañoo xaar bu guddi ba nit ñi tëdd ñu dajee quelque part loolu mat juróom-ñeenti nit waxtaan ne lii la ñuy def danañ ko fexeel ci guddi wa ëlloo moom ak ñoñam moom Saliou ak ñoñam buñ fexee nag li ñuy fexe ba pare ba def ko la naqoo la na danañu wax maanaam buñ ko reyee ba dañu wax ne dañuy rey Sali aywa bañ waxtaanee ba juboo ñu ne nag suñ ko defee ba pare il faut dana xam ku jóg parce que li ñu tuddee wëli yu damme maanaam nit buñ ko reyee il faut xam ku jóg de revendiquer ndax kooku ay mbokk ma kooku la ñu tuddee wëli yu damme kooku nag bu ñëwee lii lañ koy wax ñun xamuñ yëguñu fekkewuñu ku ko rey xamuñu ko ku rey waa këram xamuñu ko ne boobaa lii la ñuy wax parce que booy fexe pour def dara te xam nga ne lii ngay def dana am lu mu jur la muy jur war nga koo sàkkal pexe n'est-ce pas lii ma bëgg a def su ma ko defee ba noppi dana am lu mu jur te la muy jur c'est négatif baaxul yaa ngi dégg waaw bu la muy jur buñ ca waxee lan laa war a wax danaa lay li mel ni sàcc ya doon sàcc waxtaan ba pare nag war a dem sàcc kenn ki ne moroom ki waaw buñ paree fan la ñuy dajee ci buñ sàccee ba pare fan la ñuy dajee waaye dina ko loolu nag mu nga dépendre ci ñay dàqee de xam nga kooku moom pare na ne dañ leen di dàq ndax day sàcc ndax buñ la dàqee nga jëm nii kii ñu dàq nga jëm nii pour fa ngeen di daje ji moom lu dee xam mu ne ko loolu mu nga dépendre ci ñay dàqee de waaw kon gis nga ko su ma topp la naqu lan na danañu wax li wëli yi ñeexal kilifaam bu kilifaam jógee nag di revendiquer kan moo ko rey boobaa ñun dañ koy wax ne ko ma sahid naa fekkewuñ ma ëllika ëhlihi xalkum ñooñam du caagin xalkum fa mu al ko fekkewuñ waa këram it ba muy al ko fekkuñ te way inaa naka ñun la saadiqun way dëggu lañ kon loolu lañ sàkk comme lay ne bu ëllëgee loolu la ñuy wax fekkewuñ xamuñ yëwuñ waaye fekk ñoom ñoo waxtaan ci guddi tàkkutoo ne dañ koy rey léegi nag dafa am benn montagne bu nekkoon foofu yonente yàlla Saali foofu la daan toog di faral di julli kuran gi nag dafa am benn xunt ñu ne dañuy xaar ba mu ne ci suuf di julli ñu egg ci kaw waddal xeer ci kaw mu dee bi Saali di julli nag ñu ñëw nag di làqutu fañ dugg ca xunt ma rek la yàlla màbbal montagne ba ci seen kaw ñoom ñu far yam foofu waaw kon gis nga ko mooy li ñëw ci kanam yàlla di wax ne ñu ngay fexe mais mayit maa ngi fexe waaye inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira